أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi kon tafsir bi dafay door tey ñu doore ci saar wi ñu tuddee suuratu Maryam nag saar la wu dañu ko tuddee ak jigéen muy sayyidatuna Maryam niñ ko daan waxe nag njuumte la ñuy wax ne yàlla dafa fonk nangam ba tudde ko saar njuumte la ñu ne yàlla dafa fonk nangam ba tudde ko saar moo xam ñu tudd jigéen wala leneen lu mën a doon dëgg la yàlla mën na koo fonk de waaye loolu du cib takk ndax lu ne lees di tuddewu saar waaw suuratul munaafiquun ñi ngi fi waaw naafiq yi am nañ seenu saar tudde nañ leen aw saar suuratul kaafiruun mi ngi fi yéefar yi itam ñu tudde leenu saar kon loolu di ciw takk suuratu Maryam lii mooy saaru jigéen ja tudd Maryam moom saar wi ci tartiib bu ñuy toppante saar yi moom moo nekk fukkeelu saar ak juróom-ñeent moom suuratu Maryam ay aayam nekk na juróom-ñeent fukki aaya ak juróom-ñett moom saar wi nag ni sunu boroom jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu tàmbalee saar yi noonu la tàmbalee te mooy bismillaahi arrahmaani arrahiimi maanaam bismillaahi ci turu buur bi boobu ñu ko waxee mooy yàlla arrahmaani moom mi xéwal képp ku nekk ci àdduna waaye arrahiimi buur bi yërëm képp ku ko neex ci àllaaxira foofa la ñuy doore wax ji saar wi nag ñëw na fees dell ak tawxiid niñ koy waxee wane kàttan ak yàlla ndax yàlla def na ci ay mbir yoo xam ne kudul yàlla mënu ko waaw kudul yàlla mënu ko te foofu la sax sa saar wi di doore mooy fekk màggat mu màggat waaw yàlla may ko doom mu am doom saar wi dina fekkit danga ci jàng jigéen ju amul boroom kër àndul ak kenn yàlla sos ci moom doom mu am doom waaw waaye ndoorteew saar wi dafa am ci alxuraan saar yoo dañuy am ay lu ñuy tuddee ay code lañ ko mën a tuddee ay xaraf yoo xam ne dafay ubbi saar wi nag ci la bokk suuratu Maryam waaye xaraf yi mu ubbeekoo moom moo ëpp ci saar yi ubbeekoo ay xaraf mooy moom dana ubbeekoo ci juróomi xaraf te benn saar rekk moo ci tolloog moom tijjeekoo juróomi xaraf saar wi dafa ubbeekoo kaaf haa yaa ayin saad di juróomi xaraf tolloo ko ak xaamim ayin siin qaaf moom it di juróomi xaraf am na saar yu ubbeekoo benn xaraf lu mel ni qaaf lu mel ni nuun waaw lu mel ni saad yooyu benn xaraf lañu ubbeekoo am na saar yoo xam ne ñaari xaraf lañuy ubbeekoo lu mel ni xaamim waaw lu mel ni xaamim lu mel ni taasiin lu mel ni yaasiin yooyu ñaari xaraf lañu ubbeekoo am na saar yu ubbeekoo ñetti xaraf muy lu mel ni alif laam miim waaw am na saar it yu ubbeekoo ñeenti xaraf lu mel ni alif laam miim saad kon noonu loolu nag mbiri sunu boroom la lenn ci boroom xam-xam yi danañ ko firi ku mel ne Abdullah ibn Abbas moom nee na kaaf haa yaa ayn saad tuuru yàlla la am na ñooñ dañ koo firi xaraf bu nekk ñu wutal ko firi ne kaaf gi mooy taxawaayu kabiir nga xam ne yàlla mooy aji màgg moo gën a màgg lu dul moom haa gi mooy taxawaayu haadi
yàlla mooy aji gindee te kudul moom mënula gindee. yaa gi ñu ne moo taxawaayu rahim ak bépp tuuru yàlla boo xamante ni dafa am yaa. ayin gi moo tolloog alim yi tuuru yàlla awil alim ki nga xam ne moom moo xam lépp. soat gi mooy tolloog saadiq muy tuuru yàlla bi nga xam ne moom mooy aji dëggu ji. yii la lenn ci boroom xam-xam yi firee xaraf yii kaaf haa yaa ayn saad ñii ne déedéet jërul firi ki defar kotam ci téléphone am moom rek moo ko xam kum ko waxul doo ko xam. moo tax ñenn ñi di ko firee ni allahu alamu bi muraadi yàlla moo xam lu mu namm ci kaaf haa yaa ayn saad yàlla xam lu mu ci namm. moom it moo njëkk a wàcc saar wi moo njëkk a wàcc ci saar yi nga xam ne dañoo wàccaale ay kot. moom kaaf haa yaa ayn saad moo ci njëkk a wàcc. wax nañ ni yonent bi salawaatullaahi wa salaamu alayhi ba nga xamante ni jibril ñëw na ni kaaf saasam dañuy xam naa ko mu ni haa mu ni xam naa ko de mu ni yaa yonent bi ni xam naa ko sallallaahu alayhi wa sallam mu ni ayyin yonent saasam ni ko xam naa ko de mu ne saad yonent bi ni sallallaahu alayhi wa sallam ni ko xam naa ko mu jibril ni ko man nag xaw ma ko nii lañ ma ko joxe rek ni naa la ko jox. mi ngi noonu waaye lu ci mën a xew kon kaaf haa yaa ayn saad allahu alam bi muraadi yàlla moo xam lu mu ci jublu lu mu jublu ci xaraf yooyu la mu ca nëbbu moo ko xam. mu ne dikru rahmati rabbika fàttalikul yërmandek sa boroom abdahu ba mu jëme woon ca jaamam ba zakariya. yàlla dafa am jaam bu ñuy wax zakariya mu dund ba nekk mag amul doom. mu am xaleel buñ ko dénk xaleel ba kat moom lañ tuddee saar wi mooy Maryam. ñu ne ko yaay doon kilifaam mu nekk kilifaam xale ba mën a jaamu yàlla torop fu mu duggee ci moom fekk ko rek ma ngay ci jaamu yàllaam waaye nag fa mu nekk amul fa lenn loo ko fay indil ñam waaye bu ñëwee rek fekk fa mu yor ñam di lekk waaye yor ñam nga di lekk yéemewul ndax nit mën na koo jox te deesu ko gis waaye li wax ji mooy dafay yor ñam woo xam ne jamono ji ko sayyidatuna Maryam di yor ñam woowu jamono jooju amul. waaw masalan jamono joo xam ne mango yépp ñi ngi tóor amagul benn mango bu am benn doom mu fekk sayyidatuna Maryam yor mango di lekk mu jommi ci loolu. waaw bu ñëwee rek laaj ko waaw foo jële lii ñun gaa yàlla mu ko jox mu tëju nag xalaat yàlla mi nga xam ne jamono ju mango amul moo ko mën a may ab jaamam yàlla moomu heure bu ko ab jaamam sàkkoo ci moom mu may ko doom mën na koo may. màggat naa dëgg la de waaye xanaa yàlla war na maa mën a kon may doom. ci loolu la yent yàlla Zakariya sukkandiku ba ñaan yàlla doom yàlla may ko doom. saar wet dafa bokk ci ay dayoom ñu ne saar wi tudd na fukki yonent ci biir saar wi. bari na saaru alxuraan woo xam ne doo fa fekk benn tuuru yonent moom mi nag Maryam danga ci fekk fukki tuuru yonent. waaw yàlla nee na kon dikru rahmati rabbika ak fàttaliku la ci yërmande yàlla yoo xam ne jëmale woon na ko ab jaamam jaam ba mu ni Zakariya la tudd muy ab yonentam. isnaada jamono jamu ñaanee moom Zakariya rabbahu boromam nidaan ak ñaan goo xam ne xafiyan daf koo def ci suuf ci yàllu ci nëbbu kenn yëgu ko. boo demee ci jalaalay ni nee na xaaju guddi la ko def fekk ñépp ay nelaw. mu ngi noonu mu ne heure boobu heure nangu ñaan la mu jóg tàllal ay loxoom yàlla lu mu wax. yent yàlla Zakariya ni nee na rabbi moo tax mu ne qaala wax na moom yent yàlla Zakariya ni rabbi yow sama borom
inni naka man mii di wax ak yow waxana fënax na maanaam ñor na alazmu yax min nii ci man nee na sama yax yépp fënax na màggat naa mënatumaa daw damay dox di temp waaw waxana doye dina alazmu yax muy sama yax yépp waaw yax yépp min nii ci man te wastan la tàkk na rësu bopp ba sama bopp bi mi ngi daj kapp sheyban ci bijjaaw maa ngi bijjaaw ba fees sama yax yépp fënax na mënatumaa daw mënatumaa def dara te nag dama lay bëgg a ñaan te yàgg naa laa ñaan mu ni wala mbàkkunte nekkuma bi du'aika ci ñaan gi ma lay ñaan rabbi sama boroom saqiyan di ci aji texee di ci aji perte yàgg naa laa ñaan mësuma laa ñaan nga delloo sama ñaan googu te waxagul li muy ñaan ba léegi te lii tax may ñaan te way niite naka man xiftu dama ragal almawaaliya way méngoo samay mbir min waraa yi ci sama gannaaw dama ragal de sama doom bàyyi tëx yii sama mbokk yi nga xam ne du ñu awma ci doom su ma leen wanee gannaaw samay mbir du nekk na ma ko bëggee de waaw man daal am na ay mbokk waaye ku ma jur nekku fi de yàlla su ma faatoo woon leen gannaaw li ma bëgg sama gannaaw du sotti ci wa inni xiftul mawaaliya min waraa'i te yàlla nag jaaxle gi ma ci am mooy wa kaana dafa nekk imraati sama soxna si aaqiran di jaasir niñ koy waxe waaw njëlmbeen waaw sama soxna si nag maanaam mag la moom de gisatul ay baaxam kon maanaam li mu bëgg a jàpp mooy mënatu la am doom te yàlla li may ñaan lépp wax ji li muy gudd lii rek laa soxla mooy fa hëb lii may ma min la dun ka loo xam ne yaa koy def ci sa coobare luy jóge ci yow waliyan doom yàlla may ma doom allahu akbar bari waa na ku koy ñaan waaye moom nii mu ko ñaane teg li tax muy koy ñaan te mooy yaakaar na ni dafay dëdd wane gannaaw te bu faatoo yi nga xam ne moom la bàyyi gannaaw doomam rek moo ko mën a lijjanti te bu fi bàyyiwul doom yooyu du lijjanti ko kon yàlla may ma doom bu ko defee doom jooju yarisu nii moo may donn ci sama alal mooy donn sama am waaye nag wa yarisu dafay donnaale min ali yaqub ci ñi nga xam ne ñoo bokk ci yonent yàlla yaqub maanaam donnaale fak nubuwa nekkaale bi yonent waaw yàlla wajalhu te sama doom jooju ma lay ñaan yàlla maa ngi lay ñaan boo ma mayee doom yàlla na nga ko def wajalhu yàlla na nga ko def rabbi yow sama borom radiyan muy kuñ gërëm kon ñaan na doom joo xam ne ju jub lay doon ñaanul doom rek bàyyi waaw ndax nit ki mën na ñaan doom ba yàlla may ko njaboot gi ñëw mel neneen bu boobaa dana toll foo xam ne walla mu def lool danga naan kii yàlla xañoon ma ko sax moo ma gënal waaye mu suuraale lépp ni yàlla boo may rek may ma koo xam ne suñu ne fuñ ko tudde ñépp fa tosu waaw ñépp fa tosu wajalhu rabbi radiya waaw baat ba daanu na rek inti yàlla Zakariya ñaan na noppi rek yàlla jël waaw yàlla tontu ko yaa Zakariya yàlla ni ay Zakariya innaa naka nun yàlla nubashiruka ñoo lay bégal ñu ngi lay yëgal ni dañ lay may bi xulaamin ci xale de dama lay may doom allahu akbar li gaa yi wax borom kànjaa mën a maafe may ma doom rek yàlla daal di maye doom waaw yàlla ni ko dama lay may doom de te doom ja ismuhu turam yaxyaa lay tudd waaw du juddu faatu de kuy dund lay doon yaxyaa lay tudd waaw yaxyaa lay tudd dana fi nekk de
dana fi nekk ba def lim war a def li ngay séentu ci moom dana am te na la wër ni lam najal defuñu mësuñoo def lahu ñeel ko min xabalu njëkk moom sa doom jooju samiyan aw tur turandóor maanaam jëkk yonent yàlla yaxyaa mii amul nit ku mas a tudd yaxyaa yàlla ni ko dama lay may koo xam ne dafay ñëw doon ab yonent na muy tudd kenn mësu koo tudd yaxyaa lay tudd lam najal lahu min qablu samiyan yonent yàlla Zakariya ñaan na yàlla tontu ko ca tàng-tàng ba ni ko dama lay may doom waaw dama lay may doom te doom ji ma lay may kenn mësula tudd nim tudd ndax yaxyaa lay tudd te ci àdduna kenn mësula tudd yaxyaa waaw mbokk yi ba tey ñi ngi ci seen tafsirul quran numéro bi njëkk ci koor gi waaye ñi ngi ci suuratu Maryam ci juróom-ñetteelu aaya yonent yàlla Zakariya yàlla nee na ko ñaan nga ma doom dama la koy may qaala mu ni rabbi yow sama boroom waaw ana yakunu li xulaamun moom man nu may amee doom moom man nan laay amee doom wa kaanat imraati te fekk sama jigéen ji aaqiran di njëlbéer sama jigéen ji jaasir sama soxna mësula am doom xam naa ni mënta am doom waxat balaxtu te man jot naa minal kibari ci mag ay ti yan mage gu jéggi dayo ñaata at la am ñu ne booba mi ngi am 120 ans téeméer at ak ñaar fukk la yonent yàlla Zakariya am waaw téeméeri at ak ñaar fukk soxnaam am téeméeri at yu manqué ñaar mu ne yàlla man paalaa bu màggat kiit meer la bu màggat nga ni danga ñuy may doom yaa xanaa li ñuy wax yàlla xanaa loolu danga ma koy dëfale waaye wëruma mën a am doom waaw ndeysaan qaala rabbi ana yakunu li gulaamun man naka laay amee doom wa kaanat imraati aaqiran te sama doom sama soxna sii dafa njëlbéer dafa jaasir wa qad balagtu min al kibari atiya te man màggat naa 120 ans laa am qaala yàlla ni kadhalika noonu waaw kadhalika noonu te mooy génnee doom ci ñaari màggat qaala la waxe rabbuka sa boroom ni huwa loolu hayyinun alayya loolu aka yomb ci man yàlla ni ko loolu yomb na waxat xalaxtuka xanaa sa bu dangaa fàtte ni maa la bind min qablu maa la bind bu yàgg yow maa la bind te ba ma lay bind walam takku shay'an nekkoo woon dara xalaatal ci loolu nekkoo woon dara ma bind la ngay Zakariya kon maanaam sos Zakariya ba mu amul loolu moo gën a jafe sos Yaxya ndax Yaxya fii moom mi ngi ci yoon wi waaw ñii ñoo ko war a jur waaw Zakariya ba mu amagul maa ko créé kon man maa créé mën naa laa créer doom ju tudd Yaxya waaw qaala rabbuka huwa alayya hayyin ak a yomb ci man waxat xalaxtuka min qablu man maa la bind bu yàgg waaw maa la bind walam takku shay'an te nekkoon dara booba xaala rabbi ja'al lii aaya mu ni ko yàlla nag defal ma benn alaama benn màndarga buy wane ni sama soxna bu ëmbee rek ma xam ni ëmb na waaw defal ma loo xam ne bu soxna si ëmbee damay xam ni ëmb na waaw qaala yàlla tontu ni ko ayatuka allaa tukallima naasa salaasa layaalin sawiya ni ko preuve bi wane ni sa soxna ëmb na soxna si bu ëmbee dootoo mën a wax bu ëmbee lu dul sikar lu dul tudd tudd yàlla doo ko man dangay misaal
allahu akbar ni ko da nga am ñetti fan yoo xam ne misaal kese ngay def dootoo mën a wax ni ko boo demee nag ba am ñetti fan yoo xam ne misaal ngay def dootoo mën a wax bu boobaa na la wóor ni soxna si war na lor waaw qaala rabbi ij'al lii aaya qaala aayatuka laa tukallima nnaasa salaasa layaalin sawiyya waaw maanaam ñetti fan yoo xam ne guddi ak bëccëg yi yépp doo ko mën a wax lu dul lu jëmul ci dikrullahi tudd turu yàlla waaw lu jëmul ci ya ngay julleeg yu mel noona doo ko mën a wax isaan benn bis rek inti yàlla Zakariya daa di génne ci jàkka ji jëm ci nit ñi bëgg leen a wax jug leen julli waaye mënu koo wax waaw fa xaraja ala xawmihi min al mihrab nee na mu jóge ca jullikaay ba rek fa awxaa ilayhim mu daal di junji fa awxaa ilayhim maanaam mu junji ci nitam ña an sabbihu bukratan wa asiya waaw fekk booba ñu ngi koy xaar xëyee julli mu ngoonee ñu julli nañu doon jaam nañ daan jaamoo yàlla mu génn ni leen misaal leen ni yaa ca nekk leen ci waaw loolu mooy wane ni soxna sa ëmb na mu ngi noonu waaw ndeysaan mu ëmb diir biñ ko war a ëmb mu am doom mu amee na ko yàlla waxe woon mu am doom ju tudd Yaxya loolu nag insha allah bu ñëwaatee ci ñaareelu daje bi ci loolu la ñuy sóobu mooy waxu borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu jëme ci xale boobu mu ni woon dana juddu te nii lay tudd te amee na noonu insha allah mbokk yi kon foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi insha allah ba léegi jàmm yu ñëw ci ñaareelu numéro bi yàlla na borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu defal ñu dégg ak topp asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم tafsir baa ngi noonu di numéro bi njëkk ci at mii di 1444 waaye ci at mii nga xam ne mooy 2023 ñu doore ci suuratu Maryam saaru jigéen jéey Maryam moom de ci toftaloo gi saar yi toftaloo mooy fukkeelu saar ak juróom-ñeent ay aayam juróom-ñeent fukki aaya la ak juróom-ñett bismillaahi rahmaani rahiimi kon ci turu buur bi bismillaahi ci turu buur bi di yàlla lay tàmbalee wax ji ak jëf ji arrahmaani moom mi xéewal képp ku nekk ci àdduna waaye arrahim moom mi yërëm ka ko neex ca alaaxira yàlla nee na kaaf haa yaa ayn saada loolu yàlla xam lu mu ci jublu ñenn ñi nag firi nañ ko nee na dikru rahmati rabbika fàttaliku la lii ci yërmaande joo xam ne yàlla da ko yërëmoon sa boroom yàlla daf ko yërëmoon ab jaamam ab jaamam jaam ba nee na Zakariya la tudd muy ab yonentam kañ mu ni isnaada jamono ja nga xamante ni ñaan na rabbahu boroomam ni daan ak ñaan xafiyan goo xam ne daf koo def ci ndànk maanaam daf koo def ci nëbbu muy guddi la ko def xaaju guddi te heure boobu di heure nangu ñaan qaala mu ni moom Zakariya rabbi yow yàlla yow yaay sama borom inni naka man mii waxana doye dina de alazm muy ay yax mi nii tukkee ci man sama yax yépp fënax na te wastan la tey tàkk na su bopp bi xëy ban ci béjjaaw sama bopp béjjaaw na de wala màkkunte nekkuma bi du'a ika ci ñaan guma la ma sa ñaan rabbi sama borom saqiyan di ca texee de di sooy musuma laa ñaan nga mas ma yàlla way niite man xiftu dama ragal almawaliya way méngoo yi min waraa yi sama gannaaw bu ma fi jógee wakaana te nekk na imraati sama soxna si axiran de ji jaasiir moom de mënul am doom kon yàlla waaye fëhëb lii may ma min la dun ko loo xam ne fit fi yow lay tukkee sa coobare nga ma koy maye waliyan doom jo jerisu nii dana ma donn ci am waaye res waaye dafay doon naale ci nubuwa min ali yaqub bokk ci maanaam doon ne ci ay maamam mu mel ni yonent yàlla yanquba mu doon ci ak nubuwa te yàlla wajalhu yàlla nanga ko def rabbi yow sama borom radiyan muy ku ñu gërëm yàlla tontu ni ko yaa Zakariya ay Zakariya inna naka nun yàlla nu basiruka ñu ngi lay bigal ñu ngi lay yëgal ni danga am de li ngay ñaan mooy ñu basiruka ñu ngi lay bégalee
bi xulaamin cib xale boo xam ne ismuhu turam yaxyaa la lam na jaxal te mësuñoo def laxoo ñeel ko min xabalu la ko jëkk samiyan aw turandoo amul kenn kuñ naan moom luñ ko tudde dafay nekk di dund qaala mu ne moom ent yàlla zakariya rabbi yow sama borom ana yakunu lii xulaamun mu naka laay amee doom wa kaana te nekk na imraati sama soxna si aaxiran di jaasir de mënul am doom waxat balaxtu te man jot naa minal kibari ci mageeti yan ak mage gu jéggi dayo maa ngi ci 120 ans moom mi ngi ci 98 ans kon naka nga ñuy maye doom qaala yàlla ni kadalika noonu te muy génne ci ñaari màggat doom qaala rabbuka la sa borom di waxe ni huwa moom loolu hayyin lu yomb la alay ci man yàlla neen aka yomb ci man xalaatal lii waxat xalaxtuka xamoo ni man maa la bind min qablu njëkk dara ngay am maa la bind walam takku shay'an te nekk woon dara qaala yàlla ba yàlla daaneelee qaala mu wax moom yonti yàlla zakariya ni rabbi yow yàlla jaal lii kon nag defal ma aaya defal ma màndarga muy wane ni sama soxna dafa ëmb qaala yàlla ni ko aayatuka sa màndarga mooy alaa tukallima naasa doo nga bañ a wax ak nit ñi salaasa layaalin sawiyan ñetti guddi yu mat waaw salaasa layaalin sawiyan ñetti guddi yu mat ànd ak bëccëg ya fa xaraja nee na benn bés rek fa xaraja mu daal di génn alaa qawmihi amu génn ca nitam ña minal mihrab bi jóge ca jullikaay ba fa waxaa ilayhim yàlla nee na mu daal di junji leen an sabbixu ni nañ daal di sàbbal yàlla maanaam nañ julli nañu daan jaamoo yàlla bukratan ci suba bukratan ci suba wa asiyat ak ngoon mbokk yi loolu mooy bind bi njëkk tey ci tafsir bi numéro bi njëkk yàlla na borom bi defa ñu dégg ak topp yàlla na yàlla kàttan nañu bañ àggale ko ci jàmm lépp lu ci leer jàppalu yàlla mbaa xam la it lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matuk doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye li ci maanaam ci yooyu ñun moom in uridu illa al islaah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh